waa papa yow si suba ba léegi yaa ngi nekk fi di tërën mag nga nag attanoo lii de da ngay gaañ sa bopp de boo fi tooyee yaa koy yëg de. Malick yow xanaa yëgoon ni feebar bu bees bi dugg si na Sénégal coronavirus. Coronavirus. ah bien sûr yëg naa ko kay papa mais sénégalais bu ñu respecté mesures yi leen gars yi wax rek suñu borom na si def jàmm incha allah. mais Malick booy rastaman waykat bi dégg naa ko mu ne feebar bi comme genre sibiru la rek de te nee na du jàpp xale ay mag lay jàpp maanaam waa 3e âge moo tax nag may jël sama matukaay damay entraîner ins bi maa ngi sentir jeunesse sama yaram. kon père yow maam Ngor ngay déglu kooku lu mu xam ci feebar bi maam Ngor du médecin du dara nga naan ma ay sibiru père t'as 70 ans xamal sa bopp nag boo fi entraîné ba tooy fi feebar yaa koy yëg de baax na. déglul mu naan 70 ans waaye delloo ma samay 20 ans nga naan ma lan ins bi maa ngi si 19 ans et demi de 19 ans et demi laa am j'ai la force nécessaire pour jàkkaarloog coronavirus duma ko may dara duma ko may saala yaay nder